Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa wax ana Ibra Buuba radiyallahu taala anu ñu woowi ko ca kër sëriñ Masamba radiyallahu taala anu mu ñëw sëriñ bi ni ko jàngal foofi nga taxaw Mawaahibu mu tàmbali daaj bu mu fob sëriñ bi ni ko waxuma boobu mu daal di fob daaj bu di boo bii nga xam ni moo ko daan jàngal boppam ca géej ga sëriñ bi ni ko hakkasaa Ibrahima boobu laa wax mu tàmbali jàng ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaloo jug ubbi baraag ba dugg ci biir génn keesu warga ak saakub suukar ni ko koo kii ngay tàgg moo la ko jox muy jàngati ba mu yàgg sëriñ bi dugg ca biir jël ñaari biteeli sikki ba mu agsee di ko laqati mu far fenkoo ca kawam te mooy toj la bëgg a wax xëy na sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko ceebi